Assalamualaikum mbokki internet yi yéen ñi seetaan Ñàkk Caaxaan TV ñoo leen di ziare ci Facebook bi ak ci YouTube bi ñoo leen di nuyu di leen ziare yéen ñëpp ñi nga xamante ni bokk nañ ci abonné yi ñu gën a continuer di abonné yéen ñi abonné gul ñu leen di ñaan rek ngeen gën a dem abonné ji ngir mën a seetaan Ñàkk Caaxaan TV. waaw tey nag ci seen émission jaar-jaar ñu am fi gan gu mag ñu koy wax Boubacar dëkk fii ci Yëmbal Route de Boune Boubacar ñu ngi leen nuyu. ñu ngi lay fay. waaw Boubacar Ñàkk Caaxaan TV tey ñoo ñëwoon seet si la ngir waxtaan yow ci sa jaar-jaar. sama jaar-jaar. waaw tëdd naa 22 mandat dépôt te lépp dafa rafet musuma cuub sama drapeau ci kaso Yëmbal ba Boune ba Kër Masar ma Grand Yoff amul ko xamul kuy Boubacar Diallo boo demee Tivaouane Peulh ñu naan ko Peulh bi waaye nag la moom a giifloo yéen jeunesse laay waxal ba ci booy mbedd faas yi sama yenn booy yi dama ne leen ngeen wàññi seen alir te xam ne dee bi daa gaaw bu demee ba may Gambien nax ñu nii dem kon nga xam ne ni yàlla ji amul kum dul yóbbu te dama ruux ba affaire de bandi lépp lu may dund jënd sama fas ak sama saret yéen booy lu ma am lu ma leen di conseil yéen booy nekk Yëmbal Boune Kër Masar bii laa la wax lu ko dalee ba Tivaouane Peulh lépp li ngeen di def bu yeboo ngeen ànd seeg dal xam ne adduna bi jeex na ba pare daa affaire de kon mën nañoo jàpp ne Boy Peulh la banditisme gi mu nekkoon yëpp bàyyi na ko day tey daal mu ngi ci jub ak jubal. ndax sama jabar moo ma wàññi bañ demee ba may dégg papa kooku laa njëkk a gisu soxna mooy Aminata Fati mooy sama jabar ji nga xam ne nii moo tax ma bàyyi lépp li may def bëggal ko sama bopp bàyyi may ma ko te yàlla tax te dara méttiwul mais nag yéen booy mbedd faas laay waxal yéen booy mbedd faas ngeen wàññi seen alir ngeen daw nànk xam ne adduna bi jeex na ba pare ñi dañoo dee di dox affaire de bandi mbubu la de su la neexee na koy wekki teg ko nele su la neexee nga sol ko te dinaa laa la wax ni ba Risa Tool ba Wuro Sogi ba Xayra Laaw 22 mandat dépôt laa signé man ñii di ma seetaan ñii di ma seetaan neen taxawaat di ko wax xam nañ waa ji nii bu baax a baax mais damaa bëgg booy ñu def nànk mais nag kan laa gën a jàpp ka moo tax man ruux milier Alsaan alu sama goro kan mooy alu. alu mooy moo may soxna kooku moo tax ma bàyyi lépp moom bandi la woon wala du bandi. du bandi kooku du bandi kooku doxul ci bandi safari super la yor otoom di liggéey mais ndeysaan man dund naa milieu bu nekk mais yàlla na ma yàlla musuma rey nit mais def naa lu nekk waaye rey nit defuma ko capable naa lu nekk mën naa fekk sa biir gétt sa biir kër sama yóbbu ko te lépp dama ko rafetal mais nag ba ma demee ba am jabar ami doom di dégg papa laa bàyyi lépp laaj ma maa demba mu yoroon Sambour 9 maa demba moom dina seetaan émission bi ne ko Peulh bi la noqoon Sambour 900 mètres. 100 mètres Sambour 9 Sambour 2 Sambour 3 Sambour 4 Sambour 5 fépp laa rentré. waaw léegi nag ñu ñëw ci ndànk-ndànk nag ci sa jaar-jaar loolu moo doon nuyoo bi ñu ñëw ndànk-ndànk Boy Peulh ñu commencement ko ci sa début yow lan moo la xirtaloon ci ak banditisme. la moom a xetaloon si banditisme ndeysaan xam nga xale moom motut da ngay dox rek di dem te boobu noonu ndeysaan moo tax ñu ne boo demee ba màgg nag si ngay doog a xam boobu noonu may nokki xale nag maa ngi toll sama digg doole toll nu ma neex kan moom ma njëkk a tax la moo tax ma njëkk a bàyyi laa la wax agressé. ba bala ñoo ñëw ci nga bàyyi maanaam lan moo la xiiroon yow ci banditisme gi lan moo la ci dugal yow loolu la ci dugal. la moom ma ci dugaloon waaw xelu xale ak di demee alir boo xam njëkk a jàpp bu may njëkk a jàpp di dem Gambie maa ngi téye 800,000. boobu ban jamono la mën nañoo xam yan année la woon. boobu 2009 la woon 2009 ak léegi ban année la. 2009 ak léegi ñu ngi ci 13 ans. ñu ngi ci 13 ans 2009 laa njëkk laa la wax ni téye laa la wax ay millions. lépp ci agressé la rek. lépp ci agressé di dund yëfi bandi sama morom góor boo ma génnee su ma la xoolee neexoo ma sax ma jël li nga yor. yow agressé nga doon def wala da nga cee boole woon sàcc. dama ci boole sàcc boole ci agressé mais damaa bàyyi lépp
bala ngaa bàyyi yow mën nañoo xam yow somme bi nga njëkk a agressé somme boobu ñaata la woon. fi mu boobu njëkk a agressé xaalis bu ma njëkk a dal ci 800000 laa njëkk a dal. maanaam sa première agression yow 800000 nga njëkk a agressé. waaw 800000 laa njëkk a agressé. léegi bëgg a ñëwee xaalis boobu nan nga ko def. xaalis boobu noonu nan laa ko def ci laa waaw ci laa ko jël dem naa ni jeego laa la wax biir sali. lépp da nga koo naanee sàngara. lépp laa ko naanee sàngara biir sali beer xam nga ñaata la beer di jar boobu biir sali. beer boo ci nekk beer buy jar fii nii 700 beer 3000 lay jar butel boisson bu ndaw bii di jar 300 3000 francs lay jar biir sali. toog di ko fa mbégte wu ba mu fay génn ci laa jóge foofu dem seeti ci sama sëriñ bu nekk biir Fatick ci laa ñëw jëndal ko saaku ceeb tegal ko ñu dugal ma ci tuuri sangama. man nañoo xam ne kon yow da ngaa amoon ay sëriñ yu la ngemboon. waaw boobu nag maa ngi ci ay sëriñ yi nga xam ne ñoom ak ngemb yi pare. pour nga mën a dem agressé ji rek. lu ma jël day dem de tamit mooy lu ma jël day dem de. maanaam ngemb la ba loo sàcc mu ndaw daal. loo sàcc mu dem te day dem. waaye ba kenn du la ci jàpp wala. boobu alkaati bu repp moo may jàpp. Abdou Gueye fi la nekkoon Ousseyn fi la nekkoon Fadel fi la nekkoon Modou Lo fii lañ door Ousmane Ndiaye laa la wax ni bal Ousmane fii lañ ko door bal ci àll bi ana mu léegi dañ ko affecté dem na àll ba. moom lu mu defoon ba ñu door ko bal. lu mu defoon mais boobu trafiquant la. mais trafiquant bi da doon jaay yamba mais yamba de loolu day dundal dëkk. lu Abdoulaye Wade di wax day dundal dëkk mais. Boy Pulo taxawal yi Boy Pulo jaayam yamba nan lay dundalee dëkk yow Boy Pulo. jaay yamba day dundal dëkk ndax day naasal dëkk ndax amul dëkk boo amul mafia boo demee biir Colombia sax mafia dafay daw. biir Colombia léegi yow mafia bi am Colombie moom nga bëgg ñu indi ko Sénégal. moom moo fi war a am ndax Abdoulaye Wade ba mu fiy nekk yamba ji da doon daw bu baax te dañ koy jaay te day dem. mais yow lii ngay wax ni yow xirtaloo jeunesse bi ci pour ñu gën a baax yow it yow. jeunesse bi laa am lu ma leen di dëggal mais déggoo li ma la jeunesse bi lu ma leen di dëggal ku ci nekk na nga xool fi ngay teg sa tànk bu baax xam ne ni laa la wax nii dëkk bi bu dul mafia bu dul daw dëkk bi du dem. ab dëkk daal faaw mu am mafia mu mën a dem mu am mafia moo koy yóbbu ndax Abdoulaye Wade moom moo ñu ko xamal. loolu kàddu yi Boy Pulo la waaye Abdoulaye Wade moom yaakaar naa déggaguñ mu wax loolu yow wala yow dégg nga Abdoulaye Wade wax loolu si gémmiñam. dafa nekk ndax Abdoulaye Wade loolu la ma njëkk a wax jamonoy 2006 dem nañ ci Guanaay ci toolu Guanaay ñuy dem di bay ji si àll bi boobu mu ngi ma fekk may bay laa la wax ni yor fa sama toolu ceeb 20 hectares di bay ci laa bàyyee sama lépp alkaati yi di ma wër fii ma bàyyi lépp dem di bay ji. lan nga defoon ba alkaati yi di la wër yow it Boy Pulo. benn pël Fuuta laa fi nokkoon nokko yu métti. lu ngeen jotee woon. tooñ ma ci lan ci lu ñàkk fayda jaay ma kafe booy jam ko fii ba fees biir bi bu di génn lii la. ñu ne Boy Pulo la. waaw ñu ne Boy Pulo la ma dem ci laa dem ba foofu sama taw mu ngi juddoo biir Fuuta biir Tëreeji sama mag bi ma bokkal ndey ak baay mu ngi biir Tëreeji kalaamu laa ñu naan ko Moussa te tabaski bi soobee yàlla day julli si kooku laa am kooku laa xam. ba pare ma teg ci dara dama nekk ak samay doomu baay te man su may jël du ma jëlee sama biir kër su ma andiwul sama kër nekkul sama biir kër laay jëlee te tey léegi sama doomu baay fii la ma fekk di ma gisee ay portable te bu dee portable boobu noonu man maa ko jël yàlla naa génn fii léegi oto jaar sama kaw su ma jugee si émission bi nii ma nekk. non mais Boy Pulo yow est-ce que boo meloon ni nga war a mel dëgg. say doomi baay dañ la accusé yi sàcc. la moo tax loolu ñu may accusé sàcc mais nit dafa lëndëm nit boo koy gisee su comportement da ngay réer te nit dafa weex donc. léegi Boy Pulo ñu dellusiwaat ñu commencé waat ko nañ ko commencé woon ca commencement ba rek léegi yow agressé nga ne maanaam ndaw sa doole daal moo la taxoon a dugg ci agressé yow sa première chaise ba jàpp la nan la demee woon. sama premier Thiès benn booy ngomeni booy boo ñëwee ba mbedd Fass booy place soudeur bi nekk mbedd Fass fa la doon liggéeyee dama fa jël nekk lamb sama benn gaan bu ñu naan mbër bu ñu naan 12 ans ñuy dem di bëri ji dem si yàlla na suuf sedd si kawam juróom noonu mu ngi doon bëreeg Badou Gaynde
ci lay sempi Badou Gaynde di ko dóor ba suuf boobu maa ngi war a dem Fuuta ma ñëw taxaw booy bi taxaw dal sama kaw ma ne ko booy boobu jamono jooju maa ngi gens te xam nga ku naan ba naan sa xel moom da ngay juum booy bi ñëw dugg sama garra ci laa ko jam paaka mu tëdd hôpital 6 mois 6 mois mu nekk sauvetage ci laa ñëw Kaaba sama équipe de football 10 jours ak sanc bi ma ñëw dem ba ci équipe bi ci la maay magam fekk foofu noonu song ma di ma song mais mënuñu ci man dara ndax ñemewuñ ma. ndax da ngaa yoroon arme wala yoroon arme yoruma dara mais dañ maa ñemewut gis nga nit boo koy ñeme day fekk laa la wax ni nga xam ne ne kii lii la mais ñemewuñ ma. par la suite nu mu demee man pël laa par la suite dama lay wax lépp nu mu demee Thiès bi lii la demee sama premier Thiès ñu may tëj samay 1 an 2009 ci lañ ma jëlee Cap Manuel andi ma denc sama yaay tournalo boon ba pare delluwaat biir Cap Manuel. léegi sa première année ñu tëj la biir Cap Manuel lan nga defoon bañ tëj la 1 an yi. la laa defoon damaa jamoon nit. kon nañu xam dafa deewoon wala deewut. deewut da damaa tooñ mais jëm bi dafa sori woon ndeysaan ndax yërmande yàlla yàlla moo yàlla sàkk yàlla mooy rey topp nañ ma si dossier bu nekk mais ba ma yàlla dimbalee rek heure bu ma julee di ko ñaanal ne kii yàlla bu mu dee laa koy ñaanal ndax ñëpp ñu ngi naan waa ji dee na sapeur ñëw taxaw ñëpp boo mi di ma recherche jamono jooju noonu fii nii amul sax ay police Thierno Ndiaye amul comico amul kii jamono jooju police Thiaroye moo am ak Sicap ay nen Njuga ay nen Fadel ana ñu tey. léegi ñu tëj la si 1 an. ñu tëj ma si ma taxaw tribunal ñu tëj ma si 1 an ñu jëla ma sama papa jëla ma ñaari avocat ma taxaw ñu tëj ma si 1 an ferme man fi ma biir privé dama koy wax mais man nag milieu man dama ko ruux yéen booy laay waxal. léegi yow ba bañ la tëjee 1 an nga génn lu tee yow it nga jaar ci yoonu baax bañ a fexe ba doodoo delluwaat foofu nag yow it nijaay Boy Pulo. mais ñu di leen la tooñ yóbbu la kaso bi instant bi ñan ñoo ko feesal innocent yi ñoo ko feesal ñoo xam ne leen di tooñ yóbbu leen fa jaay leen doole. mais yow si sa biir wax yaa ne def nga 22 mandat dépôt. 22 mandat dépôt. waaw 22 mandat dépôt xam nga du caaxaan. waaw ma ne la. léegi 22 mandat dépôt yi yëpp nan la demee lan ak lan la. mandat dépôt yëpp mandi yii ma tooñ tey ma tooñ soo ma tooñ te xam nga ne boo naanee sàngara naan nga ba naan sa xel mën nga def naka sudul noonu mais bis bu ma yeggee ci procureur mais dina xam ne waa ji nii dafa juum mais xam ne waa ji nii responsabilité la sama kër man responsabilité laa te sama papa ma lay yaakaar sama yaay yàlla na suuf sedd ci kawam mu ngi nii ñuy dent buun. mais juum 22 fois est-ce que loolu mën naa ne logique na. 22 fois nga juum ko. logiqueul moo tax lépp ci sàngara la. kon daal sàngara daal baaxul. man samay magi jigéen ma lañ yaakaar man maay soutien de famille ma responsabilité la instant bi nii day wax ju rafet ñu ngi nii ci télé bi lañ toog nii ñu jàkkaarloo man nii day daw monju ante. waaw léegi ñu ngi lay seetaan en direct si Ñàkk Caaxaan TV fu waay nekk mu ngi lay seetaan pour nga ñaax ndaw ñi xirtal leen ñu bàyyi sàngara comme yow nee nga 22 fois yi nga dem 100 mètres yëpp ëpp doole gi mandat moo la fa kii sàngara moo la fa yóbbu léegi lan ngay ñaax ndaw ñi pour sàngara si nga xamante ni mu ngi wëlee ñaa ci dëkk bi. sàngara si nii ku sànk moo la sànk ma sama boy Tivaouane Peulh yéen laa wele waa daaru yéen waa daaru laay waxal réseau bu tasee rek tas na bu leen ko gënee soxla nga bàyyi koog ñoom lu yàlla bind sa jëbi ala kulli ali da nga koy téye mais bu dul bon boy leneen jooba ngi fi même bu dee journée menee bor sax 2500 na mu nga liggéeyi ko yéen waa daaru laay waxal booy bàyyi leen rayante di jamante sàngara seytaane la iblis umul xofoor lii laa am lu ma leen di dénk nag ak waa Grand Yoff yëpp nañ ko dégg maa ngi jégalu nag sama goro jégaluwaat bu wér bu leen nouvelle bi dalee mais man lépp lu rafet laa am lu may wax booy mbedd faas yi tee leen mais kan laa ciy bëgg sama papa laa ci Saayo Diallo ma ne saa yi moom laa fi dese
yàlla na yàlla guddal ay fanam yàlla na yàlla guddal ay fanam yàlla na yàlla guddal ay fanam yàlla naa ko njëkk a dee barki borom Tuuba ak Njaareem su ma waxee lu ñaaw ma duma tekku benn nante mais dama bëgg gaan tamit ngeen xam ne ni mooy milieu jëli yëpp la xaa maa ngi lay bëggee bu Grand Yoff ana Bocar Diallo nga ne ñu bàyyi kon bàyyi nañ lépp bàyyi nañ ko. yow Boubacar da nga dëkkoon Grand Yoff wala. Grand Yoff fa laa dëkkoon maa ngi dëkkoon bi xaar yàlla fa laa juddoo fa laa defee sama lépp. kon mën nañoo xam ne kon liñ la tëj yëpp ëpp doole gi Grand Yoff lañ la jàppee. du déedéet liñ ma tëj lépp yëmbal fii lañ ma ko jàppee. yëmbal fii lañ la jàppee ci li nga tëj. lépp fii lañ ma ko jàppee fii mooy police yëmbal bi bu njëkk ba avant ñoo dem fële. mais la dox Grand Yoff ku wax Grand Yoff ñu askanoo ko dëkku bandi. mais ndeysaan ñoom loolu lañ jàpp te foo fekk ñu baax am na ñu baax am na ñu bon te am na ay yàqkat am na ay defarkat mais ñoom dañoo jàpp ne ndax ndeysaan turu Grand Yoff bu ñuy dégg mais man dëkkuma Grand Yoff ma Grand nu mu fa juddoo rek mais man sama lépp fii laa ko defee biir yëmbal buun bii nii sama yaay ñu ngi ko denc fii buun yàlla na suuf sedd si kawam yàlla na ko malaaka yërmande teelu ñu si hôpitaux yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñu si prison yi yàlla na leen yàlla jëlee foofu ñu dellu si waat seen kër si jàmm man lii laa dund. Boy Pulo mais moo ma dimbali. ka moo ma dimbali. borom daaru si góor yi borom daaru moo ma dimbali ndax borom daaru jaakaraa 2007 avant sëñ Saliou di wàcc man dafa téye sama bopp ñaanal ma xel ko 2007 ñoo ko mujjee waar boobu ñoo ko waar ànd ak borom daaru laa la wax mu sol ensemble kam fule bu dee borom daaru mu ngi may dégg te borom daaru dina jot lii barke maam Thierno Ibrahima Fati polo borom daaru baa ngi nii ànd ak borom daaru ci góor yi ci waar bu tar xel kom 2007 ileer si kanam rato si ginnaaw ba pare laa la wax sombi sax ci kaw cin gi lañ koy lekkee di ko xewalu barke borom Tuuba ak Njaareem kooku moo ma dimbali te moo ma giifloo lii ma doon moo ko def ci man kon tey su ma demee ba bàyyi lépp ba simi yére bi affaire bandi mbubu la affaire bandi mbubu la su la neexee da nga koy simmi teg ne la su la neexee da nga koy solaat. lii daal mën nañoo jàpp ne daal Boy Pulo simmi na mbubu bandi gi teg ko nële. simmi naa teg lépp jënd sama fas ak sama saret di liggéey ngir lan samay doom maa ngi commencé dégg papa sama taw 2010 la juddu kon la moo tax tey waroo giif la mooy affaire de bandi ma ci yéen booy mbedd faasi lay waxal booy yëpp. waaw léegi bala ñoo ñëw foofu est-ce que yow Boy Pulo jamono ji ngay agressé yaa ngi doon bàyyi sa xel ci loolu. jamono ji may agressé fii nii buun fii boobu yëmbal buun bi doonagul tëli boobu la rek la woon. est-ce que yow boobu yaa ngi doon bàyyi xel ci ëllëg si biir yow war nga mën a yor famille. moo tax nag yàlla dimbali ma yàlla ku mu bëgg rek lay dimbali ba dénk la laa la wax ay njaboot yàlla ku mu bëggul du la dégg njaboot ci laa bàyyi sama lépp ba ma takkee soxna Aminata Faati sama jabar kooku moo ma gën a tax ma ruux bàyyi milieu. ndax xam nga jamono jooju nga agressé da nga daan dajal ay père de famille yoo xam ne seen njaboot lañ doon yóbbu li nga leen di agressé nga dajal ak ñoom nangu ko yóbbu ko. ba pare ay mère sax yoo xam ne dañu ngi dem te ñu ngi jël yàlla na ma yàlla jégal astafurlah yàlla na ma yàlla jégal danga ma wax ju garaaw te xamoo laa la wax ñi ngay yóbbu ñooñu noonu ngay agressé xamoo malaan la koy yóbbul wala seeni doom la koy yóbbul te dañ ko jël te dama ko def man damaa agressé ba agressé sama mbokk ba sama mbokk laa la wax ni ci fajar gi la ñëw sama gàlle barki Serigne Bamba Mbacke. est-ce que kooku xamoon na ne yaa ko agressé. xamu ko woon ndax ndeysaan Baye Fall bi dama bëgg tamit du ñuy waxtaan tamit ñu dégloonte tamit quoi am déet ah mais tamit agresseur doo xàmmee kii ak kii la doxatu guddi yàlla daa bind guddi bind bëccëg la moo tax yàlla bind guddi du pour suturawu am na wala amul te doo xam koy dajal mën nga dajal sax laa la wax sa raqate doo ko xàmmee boo naanee ba naan sa xel def na ko sudul noonu mais maa ngi jégalu nag yàlla na ma yàlla jégal ñooñu ma jël seen alal man képp ku ma jël sa alal su ma la xàmmeewee barke maam Thierno wala nga ñëw sama kër dama la koy delloo mais boobu esprit xale laa yor waaw boobu maa ngi daw aliru bandi bu amul fenn ragalu ma li may def na ko ñëpp teen. kon mën nañoo jàpp ne yow agresseur la balaa agressé day mandi ba ne tet ba du xàmme dara.
dabal naa nga agresseur mën nga agressé cause bu 300 sax mën nga ko naan pour bëgg a mandi da ngay mandi mais boo waree mandi ci xel la mais ki nga cause bu 300 mandi loowu la mën nga naan sabuwaa te bëggoo mandi te doo musa mandi te mën nga naan benn cause bu 300 nga mandi ngir lan waaw da ngay am góomu xol nga meree ci àll bi ñëw waaw mais sama grand bi nag naa ko boole waale si émission bi naa ko mbégte léegi yow waaw grand Isma jantal grand la déglu ma ñëw grand Isma ndeysaan dama ñëw mu yàgg ma defal ay teranga parce que maam Thierno Ibrahima Faty te yàlla na xewalu sëñ Bamba gi gën a yaatu yàlla na ko xewalu borom daaru yi dal dañoo nekkoon ci buntu xat-xat ñu nekk ci prison yi yàlla na leen fa yàlla jëlee ñu ci hôpitaux yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñu dellu ci waat ci jàmm mais kii laa ko tagg ndax dañoo fekkante ci xar-xar mu defal ma lu rafet du ma wax lépp de mais gor la jàmbaar la Isma borom in waaw moom laay siyaar nii ngeen boole waale ko ci émission bi ngeen xam ne góor yàlla la. léegi bu loolu weesoo Boy Pulo mën nañoo xam ne yow kan nga mos a agressé dem sa kër ñibbi am lu la naqari. non man moom ñu ma mos a agressé lépp ma jël dem laa xam jël dem. maa mos a agressé ni daal dem rëccu ko. damay agressé damay jël sa alal ba pare te doo xam fu ma nekk ndax boobu maa ngi gàllaaj sama yaay ak ma ngemb bu ma dëgër këj damay jël sa alal ba pare te barke maam Thierno Ibrahima Faty du mujj fenn te day sedd waaye musuma rey nit musuma benn jam nit laa mos a jam mu nekk biir sauvetage mooy booy ngomen bi sama yaay dee sama ginnaaw ba biir palais ba fi Ablaye Wade di nekk drapeau bi rëcc palais bi maanaam palais amul fu ma ba conseil de ministre amul lu ma liggéeyul biir palais. yow daa nga liggéey palais yow. palais laa liggéeyee def lagoo ak fépp xam naa ko ministre Macky Sall mi ngi toog ni ministre fu muy sangoo fu Ablaye Wade doon sangoo fa laa sangoo di fa taxaw di fa tëgg samay jaaro di ko defar di ko jaay laa la wax ni garde yi ci biir ay 56. ci biir palais bi. ci biir palais bi. nga barki Serigne Bamba Mbacké waaw. loo doon liggéey palais lan nga fa doon liggéey. la laa doon liggéey mooy travaux forcés. xam nga prisonniers yi travaux forcés yi dañuy liggéey biir palais. travaux forcés te waa peese nag dargaay nañ may gaay jaamu gaay ñu dalal la xam ne ay nit lañ yoruñu ay ginaar kaso bi jamono ji métti na te tar na nañ may booy laa la wax ni ñu nekk si jàmm ndax Boy Pulo mën nañoo xam chambre yi nga def. chambre yi ma def. ñaata chambre nga fa def ak benn bu ne ñaata temps nga fa def. def naa chambre 1 chambre 2 chambre 3 chambre 9 chambre 4 chambre 7 chambre 12 ba ci kii laa mujjee ci chambre am Isma te moo ma dalal waxuma la teg jeelu àll ba dem naa Gojaas dem naa Ndar dem naa Louga dem naa Matam dem naa Bakel dem naa Foundiougne te da ngay jéggi ndox gaala lay yóbbu. kon daal yow tëj nañ la ba tëj la foo xam ne da ngay jéggi ndox. waaye jéggi ndox xar dem te du kunkaane ne day jéggi moom day xar géej gi mais ñun dañoo xar ndox mi dem voilà dégg nga nag. mais sa pen bi gën a yàgg ñaata at la ñaata at nga pen bi nga gëj a. sama pen bu gën a yàgg sama pen bu gën a yàgg mooy sama 15 ans yi. kon yow tëdd nga 15 ans prison. 15 ans prison tëdd naa 2 ans tëdd naa 3 ans tëdd naa 6 mois mais 6 mois loolu penu ginaar la foofu la pen tàmbalee. pen foofu la tàmbalee 6 mois ay 1 mois ay 2 mois yooyu yëpp du dara man ci kaso bi laa màggee. waaw kon yow Boy Pulo yow ci kaso bi nga màggee 15 ans ku ko def biir prison mën la wax 15 ans. 15 ans yi lan nga defoon. lan laa def te ay mala laa sàccoon de. ana nga sàccoon ay xar wala ay bëy wala lan. waaye bay yow déggoo li ma la wax la moo tax laa la wax ni la moo tax laa la wax Aruna bu nekk Seras moo yàq Seras jamono ji mala boo ko sàccee sax tànku xar bu nekk moom lañ lay tëjee ñeenti at waxuma laak mu doon xar bu ëmb ci biir
sama gaay yi ma am lu ma lii képp kuy sàcc ay alalu jàmbur yéen booy yi laay waxal yéen booy mbedd faas yi bàyyi leen këdd. yow Pulo fu mu toll nii jeunesse bi nga war a waxal jeunesse bi yëpp booy jeunesse bi yëpp raw nga Sénégal da nga war a wax Afrique tout jeunesse yi. sama gaay yi daaru Duba pël bi maa ngi lay bégee bu baax a baax les saa ne maa laa seen taal bi nii maa ngi wàññi alir bi dam naa nga ku dem bay ñemee yóbbu coggalu nag daa ragal dara mais tamit giif naa kon giifal. kon yow Pulo rek naan fekk gët ak nag nga yeewi ko dem. dama koy yóbbu te day dem am naa gàllaaj boobu ragalu ma ko nañ ko dégg parce que maam Thierno bi la faati maa ngi secret bi waaw te ko ñëwee la pël xëj sant ba saay-saay